ñoo ngi fii ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba Yamal nekkee ci région bu Diourbel soo wàccee autoroute à péage bi rek ngir dem Diourbel daanaka doo daw lu mat fukki kilomètre nga agsi ci biir dëkk bi nag Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma moom moo ko sancoon moomoon ko waaye ginnaaw bi mu mujjee ci loxoy doomam ji di Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñu gën koo miin ci Cheikh Abdou Bali muy dëkk boo xam ne taxaw na ko nag def ci lépp loo xamante ni mënu ko ñàkk ba liggéey fii jumaa ju mucc ayib jumaa ji nag ñuy waajal inauguration bi ñu jàpp ko vendredi dëppoo le 2 février 2024 Serigne Ahmadul Makhtar Mbacké mi nga xam ni mooy xalifa mboolem waa Daaru Xuddoos yëkkati woon ay tànkam bàyyi ko ci Touba Mbacké ñëw fii ci Touba Yamal ngir nemmeeku si jumaa ju mucc ayib ji nga xam ni moom la fi Serigne Cheikh Abdou Bali Mbacké liggéey Serigne bi mu agsee waa dëkk bi dalal nañ ko. waaye mu njëkkee visite bi ci biir jumaa ji Serigne Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma daal di koy leeral mboolem loo xam ne moom moo jëm ci liggéeyub jumaa ji Serigne bi nag am ci mbégte mu kawe lool. ginnaaw bi mu bàyyeekoo ci jumaa ji Serigne Ahmadul Makhtar Mbacké ñëw na ci kër gu mag gi fekk fa mbooloo mu takku moo xamante ni bàyyeekoo nañ fu ne ci biir dëkk bi ngir ñëw teewee ngan gile. ci jotaay bu am solo boo xam ne amal nañ ko fa ñoom mboolem waa dëkk bi jébbal nañ seen kàddu ci ki nga xam ne moo wax ci seen tur ñu sant bu baax a baax Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ci ni nga xam ne noonu lay taxawoo dëkk bi lépp nag ñu seede ko ci kanamu Serigne Ahmadul Makhtar Mbacké. xam ne kenn la ci sa njaboot di Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne ci seen ndigal bi mu fiy ñëw la taxoon mu fiy ñëw lépp mat na sëkk te mooy defar ñu yiir ñu aar ñu lépp mat na sëkk. waxoon naa ko barki démb ci biir ma ne ko jumaa ji ak kër gi lenn la ci lu zaayire loo xam ne mënees na cee teg bët waaye li nga def loo xam ne mëneesu cee teg bët nga xam ne loxo mënu koo daj loola mooy mission bi fi Serigne Touba andi woon matal nga ko sëkk te mooy fexe nga ba booleenu ci genn buum ñu bëggante soppante ànd di diisoo di def lépp ba tax na tey jii yëpp ñëpp a àndandoo doon benn jëmm te loolu jëmmam ji bi mu fi ñëwee moo ko waral ba mu fi ñëwee ba tey li soppiku ci dëkk bi bari na lool ndax boo ñëwee ci dëkk bi tey di nga laaj li nekkan fii fu mu nekk lii kañ la fi nekk loolu ci soppiku ci la bokk. nu di la seedeel nag di leen seedeel sunu sant ci jëmm ju tedd ji nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a am barke taafu ko ci ku baax ka ngeen ñaanalal nu ko mu yàgg fi lool mu ànd ak wér ànd ak tal dëkk bi yépp tey seen xol sedd na ndax tey jàpp nañ ne Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké moo fi teg tànkam. Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma nag sant na bu baax a baax Serigne Ahmadul Makhtar mi nga xam ni waajuram la kilifaam la sëriñam la léppam la. ci jéego yi nga xam ni def na ko ba ñëw ci dëkk bi ngir nemmeeku si liggéey bi nga xam ne moom la fi doon amal. Serigne Abdou Lahad Mbacké mi ngi lay nuyu mi ngi lay siyaara mi ngi lay ndokkeel it di la masawu it ci coono yi nga xam ne ñëw nga ko ci dëkk bi te boo yabaloon ci sa njaboot kenn rek mu doy ko sëkk waaye nga yëkkati say tànk ñëwal moom fii ci dëkk bi nga xam ne dafi doon liggéeyub lislaam boo xam ne yow mi la ko doon defal it njabootu sëñ Tuubaa gi waaye doon ko defal Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax li sëñ Moudou Moustapha waxoon ne man juba ma doy loola rek moom lay firndeel fii ci dëkk bi jumaa ji nga xam ne moom la fi def ak daara ji nga xam ne moo nekk ci kër gi ñu di fi jàngale alxuraan loolu mooy liggéeyub mag ñi loolu mooy liggéeyub sëñ Tuubaa loolu mooy liggéeyub sëñ Moudou Moustapha loolu it moo tax mu leen ci doon wuutu ñëw fii doon fi liggéeyal lislaam waaye liggéeyal fi Serigne Touba ci ñaar yooyu ma tudd nga xam ne mooy ñaari liggéey bi ëpp solo ci liggéey Serigne Touba muy jàngale ak jàkk ji nga xam ne ci la ñuy jaamoo yàlla jóge ci daara ji dem ci jàkk ji loolu liggéey bu rëy la kon mi ngi lay sant ci teewaay bi mi ngi lay ñaanal it bu baax a baax ndax liggéey lii nga ko def nii rëy na ci moom lool rëy na it ci waa dëkk bi rawatina moom mi ndax sagal nga ko siggil nga ko it
wan nga ko ne ko it ci liggéey bi nga nekk ñun ñoo ko bokk moo waral sa yitte yi ak say jéego bàyyi ko ba Touba ñëw nemmi ko si jàkka ji nemmi ko si daara ji loolu xolam sedd na ci guyu mi ngi lay ñaanal sunu borom mu gën laa taxaw gën laa sàmm ba sa yéene ci lislaam mu yegg waaye yéene ci yoonu Serigne Touba bi it lépp nga matale ko defe ko ni nga ko bëggee xolam sedd na lool ci teewaay bi boo yabaloon ci sa njaboot kenn rek niñ ko waxee dina doy sëkk waaye boo jëlee say jéegu ñëw ba fii loolu xolam sedd na ci. sëñ Ahmadul Maxtaar di sëñ Modou Moustapha ci kaw suuf di la ñaanal suñu borom mu yàggal la fi lool te wéral la ba yan bi nga yanu ak naal yi nga naal ci kër Cheikh Modou Moustapha suñu borom àggaleel la ko fii nga ñëw tey jii lii ñu fi liggéey ci sab liggéey la bokk muy jumaa ji kon nag sëñ Cheikh Abdou nee na mi ngi lay sant goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu muy yem ndax nit lii rek lañ koy doyee maanaam am bis dajale seen njaboot bokk ci sa njaboot nga ñëw fekk leen fii ci dëkk bii te dëkk bii de mos naa fee ñëw yoon woo xam ne kër gi booba ay xotti bari koo ko wër waaye defe naa bokk na ci jomi Cheikhul Khadim ak Cheikh Moustapha ci ak dëgëraayam ak samp fu ne ci àdduna bi foo dem fu ne rek fekk fa sañcu Cheikh Moustapha wala sañcu Cheikh Mbacke defe naa sañc yi ci la bokk ba tey jii boo fi ñëwee gis jumaa ji ñu fi def gis daara alxuraan ji ñu fi yëkkati xasaay Serigne Touba yi nga xam ne liggéeyu Cheikh Moustapha ba lii rek la woon te lii rek la fi tàmbale woon te moo la fi bàyyi woon Serigne Cheikh di ko wéel ba mag ci say loxo tey jii nga ànd ak njaboot gi nii di ko def defe naa kon li nga xam ne moom rek lañ lay ñaanal mooy wér ak gudd fan ndax gis nañ ne lii nga xam ne moom la Cheikh Amadou Bamba taxawaloon Cheikh Mamadou Moustapha nekkoon ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma nekkoon ca loolu rek ngay dëgëral Serigne Cheikh Abdou mii nag wax naa ko nee naa ko nit moom ci lii rek lañ koy nawe liñ lay nawe mooy fekk loo xam ne say waajur dañ caa nekkoon mu yoonu metti yoonu diis nga ñëw tege ca baag si fii nga si tey defe naa bi nga duggee léegi rek wax nga ne ko kër gi de murite na te ñëwoon naa fi yoon boo xam ne boo fi ñëwee booba kër gi doyoon na waar lool waaye tey ji mu jàmbaare def ci liggéey bu toll nii kon nag yelloon ak cant moom nag yàlla dañoo boole sëñ bi ci bu yàgg bi ma nekkee ndaw di jànge Touba ca kër ndëkkoon ci kër soxna moomi muy jàng ci école Daaru Xudoos may jàng ci arab bi saa yu musaana xëy damay taxaw ca buntu kër ba xaar ko su ma ko xaaree bu génnee ñu ànd bu ma ñëwee dugg mu jàng bu wàññee koo jaaraat jël ma ñu ànd ñibbi waaye boobu ba léegi nag li ma xam ci moom mooy lii maanaam mooy ngor ak jom ak fit ak nangoo liggéey te loolu rek la fi Cheikh Modou Moustapha bàyyi woon kon nag ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm sëriñ Cheikh Awa Balla mi moom mooy taaw sëriñ Modou Mahfouz moom tamit mi ngi fi ak sëriñ Cheikh Mbacke mi ak mbokk yi fi nekk yëpp ñëwoon ku nekk jóge fenn ñëw teeru si la ñun ñu jóge ba Daarul Muxti ñëw fii ngir xamoon diggante borom Daarul Muxti ak Serigne Touba waaye rawatina nag diggante Cheikh Moustapha ak borom Daarul Muxti ak la nekk Daarul Muxti yëpp jërëjëf Mbacke yàlla na nga fi yàgg loolu te wér. Serigne Ahmadul Maxtaar Mbacke di xalifa Daaru Xudoos sant na bu baax a baax Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma ci nii nga xam ne noonu la taxawoo dëkk bi waaye liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko fii muy jumaa ji rawatina ni nga xam ne noonu la yeesalaatee kër gu mag gi. nee na mi ngi leen di xamal li bëgg na lool ci yoon wi. nee na yàgg na fee bëgg a ñëw lool waaye jot gi moo ko mayewul. nee na fan yi nga xam ne yëg na ne ñu ngi waaj ubbi jumaa ji ci la daal di fas yéene daal ñëw amal fii visite bii mu fi amal si. jàppoon na sax na ubbi nañ ko waaye nag bi mu ñëwee ñu xamal ko ne ko ubbeeguñ ko gët yëpp doon ne ajuma ji lañ koy ubbi. nee na sëñ Abdoul Ahad mii nag doom la ci moom jarbaat la ci moom comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp rek. nee na bëgg na lool ci moom caw doxalinam ak yaram ak tegginam ak muriteem. nee na moom ñi ko xam ñëpp yaakaar na ne yéen a yem ci loolu. nee na li mu def nii nag ñëpp bëgg nañ ci ku fi ñëw ku fi ñëwut ku ko dégg ku ko déggul ñëpp bëgg nañ ci. nee na lii rek moo am solo. nee na lii rek lañ leen fi bàyyee. nee na ku fi nekk ku ci nekk ku ci nekkut lii rek la ñu war a def lii su ñëpp du def nii.
nee na mooy li am solo moom lañu fi bàyyee moom rek ci lañ war a ne muy diin ak lislaam ak uk taalibe nee na mi ngi ci góorgóorlu lu man moom Sëñ Abdou mi nee na li ñuy def mooy di ko ñaanal rek yàlla gën koo jàppale àggale yéenam yëpp ak yéene taalibe yëpp nga am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa taalibe yëpp it am ko ci jërëjëf sant na bu baax a baax jërëjëf. jumaa ji nag nga xam ne Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma moom la liggéey fii ci Touba Yamal ñoo ngi ko war a inaugurer vendredi bi dëppoog le 2 février 2024.